fase yo xamne te jaar ci ben yoon dafa bari tu bango mi yalon ko aman dara dalil ka nga siatalé nga am set ye ma ñoo soto xam nga ne ngi dekk ci pukus yalon ko be bu ndindin ne ko ne ka mi le pukuso koku mu la mu ñaa fekke am lo dara sax wo mu ñate wata fente bulu ngeen do am dom yu bari yal nata di jamal soto yalla wursekal la tuti rek ala se alay harje yele demandi nga am nga luas ker bu mak ese korda ba luas no nga out halay wi dem school itata karamu do dinni won ñini min bet yaake ma ñoti nga de ka mom ci tax bi itata ini wobe bu ñawto dam jabal gila jural do mi magi de musomi e dindi din kebal wulu yema nga bayle ci pukus yewol fili pukuso kono depense leji do len ko de ani depenseo fay bu ka gi la nga da nga dem trek ni ñini kay koy tata trek le la dama dem islamic conference ndada conference la parce que amna ñu nekk fi tamit carte dol fanam bi jang amna lu bari ci ñom nga fe jamal long ila koto bayle ci li ngeen nekké albe minto alibo woto alibo bula bayle ci li ngeen nekké albe minto alibo bula bayle ci li ngeen nekké albe minto alibo bula nañ ñu degeural dine gi ali nga dino bambandi nañ degeural dega ané nga toña bambandi bu le masla ibn ya jame su defé lo xamné baawut it has nothing to do with politics yen yena ta diganté nit ñi ak yalla xandi ya jame ku ke mi manké toña al do lebel lori politique tan ñu al do lebel lori nga ni mo ci la man ma len ko wax I'll be very happy su fekké na nga gis li ma def baawut nga ñew né ma defo nga li way lolu dal anduñ ci mbé contane na baake na xamné ci diga ngeen nekk nga ku ke mi yalon ko am mbé ngalé na li a fogné wo be mbé contane na baake le kaatu musuma méré ko xamné dafa ñew wax ma diga kaatu mbalon na ko al kantélé ma ko yalé toña fogné amna ku musa ñew ci man mo néné na ta yalé mo né ma akay ko ah ñene suma la waxé li di ma tejj iko ni nga ñim foyé ben soron na lé ma da ko nda ki la ko musna ma ko ma tejj ko